tàggat yaram Sénégal fa jàpp Soudan di ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñetti bal ci benn ca huitième de finale ya ba tax laa si na kaay ne Sénégal léegi dem na quart de finale Mali lay balak ajjuma bi di ñëw waaye jongante bu nar a métti ndax ñaari dëkkandoor la derby vox populi ne ndamal gayndey Sénégal yi nag li ko yàq mooy ndeysaan fa am benn étudiante sénégalaise bu nekk Maroc di jàng fa demoon supporter ji gaynde yi bi ñu amee ndam nag ba muy ñibbi fa muy jàngee ci la def accident ci yoon wi faatu ñàkk bakkanam ndeysaan étudiante ba ay dafay sàmb la tudd les si ko yéene kaay ne jàngat bi ñu war a def ci jongante Sénégal ak Soudan mooy dëgg la naam gañe neen waaye yombutoon ci Sénégal de xaw tuuti Soudan ray ñu commencement match bi Soudan fa ñoo dominer fa ñoo football dugal ñu bii bu rafet yéeg suñ kaw équipe bu Sénégal réer mër doo leen sax xàmmee laa wax suba teel yéene kaay ne ginnaaw Pape Gueye ma dugal ñaari bii yàlla ak Ibrahima Mbaye moo ñu ci génnee waat fa dugg rek lakk caax ya waaye Soudan naroon nañoo égaliser 2-2 am nañ fa ñaari occasion net ba tax source a ne nañ waxante dëgg Sénégal lii ñu football nii ak Soudan buñ ko defee ak Mali fa ñuy mbuqi non Soudan fa mérité woon keroog qualifié de ñun daal fa ñoo am occasion dugal ko loolu la waaye Soudan fa ñoo football ba ñuy bëgg a dee turbine yéen a kaay ne Sadio Mané moom dëgg ndaanaan la keroog fa football bay bëgg a dee moo Krépin Diatta réewum Maroc nag moom fa rëcc démb xaw tuuti Tanzanie ray ko waaye li ci ñaaw te ruslu ci footballu Afrique mooy penalty bi Tanzanie am dernière minute défenseur Maroc bi fa pousse attaquant bi ba mu daanu penalty bu leer nañ arbitre bi nangut koo tiire VAR bi ñemu ñëw oo arbitre bi